Auzubillahi mina sheytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. sëñ Cheikh ñoo ngi lay jaare mbaa yéen a ngi ci jàmm. tey nag ñoo ngi leen ñaanal di gudd fan ak wér di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñaawal fii ci Daaru Salaam Sifaaw. te nag ñoo ngi waxtaan ci baat bu ñuy wax Mudahamatan xam wax ji nag dugg doom day gàtt xam naa ne Mudahamatan nag baat la boo xamante ni boo ko bindee ci resu bëy bu dee ku ne ci kaso la mu lekk ko suñ borom mën na koo génnee. boo ko bindoon dem ci resu bëy nga lekk ko tamit lakk ko ba mu ñor nga lekk ko tamit mën ngaa bañ a dem kaso. Mudahamatan ku ne ci kaso daal wér na ci ne boo ko bindalee ci resu bëy ngay wut nga bindal ko ci baat bi mu ñuy wax Mudahamatan ma ngi ci suratul Waqi'a wala suratul Rahman la nekk suratul Rahman la nekk. nga bind ko ci kaw resu bëy bi lakk ko ba mu ñor nga fexe ba ne ci kaso ba mu lekk ko ki ne ci kaso bi mu lekk ko suñ borom mën na koo génne. yow mi ko def tamit mën ngaa bañ a dem kaso. bu dee da ngay dem laayoo ji nag ñu woo la tribunal wala nga am xeet yooyu ci wàllu yoon nga ci wuy ji bindal baat bi ci sa loxo nga koy bind ci sa tenq da ngay wut bi fóotal nga bind ko ci sa tenq mooy Mudahamatan baat bi moom ngeen di gis noonu moom ngay bind ci sa biir loxo. boo ko bindee ci sa biir loxo nga mar ko lekk ko boo ko defee tamit ka ngay layool ji incha allah da nga dellusiwaat te fa nga jëkkoon waaye lu yooyu moom kenn du ci teg incha allah bi kon ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci noonu asalaamaaleykum.